waxtu woo xamee ne julli nga suba ba noppi ngay wax bismillahi rahmaani rahim fukki yoon teg ci laa hawla wala quwwata illa billahi al azim ba nga génn ci sa bàkkaar ba mel na nga xam ne noonu la bis ba la sa yaay juree di nga ñàkkee woon bàkkaar bu ko defee du yem ci loolu wa anta yadfaw idan rabbul ala isnayni ma sakina baban min bala suñu borom dana la fermeel juróom-ñaar fukki bunti balaa ak ñaar yakunu adnaha dizamun ulama wa barasun ala ittifaq al ulama te bunti balaa yooyu la suñu borom sakkal nga xam ne doo ci jaar ci benn ba ca gën a ñaaw mooy lu mel ne gaana wa ba'da dhalika yuwakkilu al malik min hiinama asbahta ma'a kulli malak yastaghfiruna laka li kaza haddathu khayrul wara wa afza yow mi xam ne bi nga jullee soo ba noppi def nga fukk bismillah rahmaan rahim teg ci yooyu teg ci astaghfirullah wala quwwata illa billahi al azim suñu borom dana la boolee juróom-ñaar fukki malaayika yoo xam ne fuñ tollu di la balool di la sàmm ba jant bi so noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtaanee noonu lañ ko jëlee ci moom mu ne wax jooju itam ma wax sutura la suñu diggante jinne yi kiiraay lu ñuy yiir ba duñu mën a lor képp koo xam ne itam gis nga tooñkat boo xam ne bëgg ngaa mucc ci moom bismillahi rahmaani rahim nga wax ko juróom fukki yoon suñu borom dana ko toroxal ci sa kanam te dana la musal ci ay pexem ak ci léppam mu ne ndax bismillahi rahmaani rahim lim bi mooy limu malaayika yi nga xam ne mooy zabaan yi ñi nga xam ne ñooy xam ba safara te kon suñu borom dana la musal ci barke bismillahi rahmaani rahim mu ci ayu malaayika yooyu waxee suma yu bismilu sabiru fi maktabin yaktubu lahu al ali wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naari fal taalamu warakibu dabati maa ma basmala bépp boo xam ne yaa ngi yéeg ci kaw daaba muy fas muy mbaam wala nga dugg ci oto nga ne bismillahi rahmaani rahim boo toogee ne alhamdulilahi rabbil alamin bépp jéego bu daaga bay jégg ba ngay àgg daañu ne ci bindil jiw woo xam ne daañu la ko jox yomal xiyam natt ko ba mu fees dell